ko gis da fay am style man sama style de buma ko yalla duma ko neub net moy comme loy faral di wax à chaque fois que ni que ñun man bok bi may ñew dumum neen la indi pourquoi ñu war ma forcer sol yele xeyna nak amna ñu juddoo yele mais man ba may ñew dumum neen la ñewé mo du xol médecin ya la lay wax paré jox faatu faatu xol ñu wan yaaja yaaja da joyul ñu mbéj ma teur mbéj ma yuux laccélé non dañuy waxtaan tamit pour dire vrai ma yuux laccélé ba bay ñew indi wu ma dara kon defena ni lepp luma ci tek rek bénéfice la ku mu neex nak mën nga so so 3 pièces man buma tamu wé sama benn pièce dañ ma bayil sama benn pièce mais buguma ñu may juger ci benn pièce bobu parce que tamit tay occasion la pour ma wax ak nit ñi parce que ñu bari ñu may juger ma ngi dégg benn mot bi partout tiagala nek mot buma metti mais mënuma ci dara damay faral di wax ni Sénégal fi bu nit boné ñom nit ñi ñola bonlo du nit ki moy bon parce que bo leen déglu wé fima commencé wé man ba fima yex lepp liggéey la amul dara lu bon amul fenn fo dégg ni rangu fi la daan taxaw di jaay bop bop wala rangu li la fi def ndax sama morom yi ko fi def ñu gennel leen ko yépp gënuma leen kon suma ko defoon ñu gennel mako mais c'est à dire dañu nekk monde bo xamni pour man nit ñi dañu am énergie wax xawma dañuy tit di wax wala ñu bëgg jël nit ki ne xaar ñu détruire ko voilà yak ko voilà c'est ça man non la koy gisé parce que solo solo doobu adama nga gis nit ki solo rek taxaw yow nga liko ciagaga mais kon ciaga bi tambalé na depuis fama juddo ne nga lañ indi wuma dara fa la tambalé wé pour dire vrai du coup nak dama bëgg nit ñi arrêté tay dama ñewuma fi pour di wax ni wala ni dama bëgg ngeen arrêté parce que tamit buñ lay jiñ de xawba dem daw ba ren te fekku ñu ci yow dara war nañ ya wara buna bayyi man doomu jambour la te mais photo bi dafa rafet oh merci dafa rafet merci beaucoup en fait man li nit ñi di metil man metil mako parce que sol yere taxaw xam nga buma nexé tay ji simeku ba set waye est ce que day tax yow nga tek ca loxo lolu lu jara xol la istilu doomu adama nak nit munu ko changer nit ku nek da ngay xol li sa yaram mengol li la japp ko sol ko man sama yaram dagit lay laaj ina way dagit lay sol pour photo yi nga wax no bay bay ma way bay lay re outa mbé gis nañ ay photo yo xam dé raw nga dafa sañ ci ay grand mu affaire japp ko bit ki def mo ñay ci muñu daf yéra olof affaire japp la sama sañ ci sama grand mu bu def sama tokku tay bass bu tok kenn du ci wax mais il suffira nga sol ben deux pièces rek wala ben tenue bu xawa ki ñu ni rangul yi alors que man fossé wu ma ben kenn kay sétane ma tenu nit ki kenn mënu ci juger doomu adama te damay wax ni que yeen yi nga xamanteni yeen may wax tout temps ay waxi ñaaw dama leen di ñaan kenn ko ci amati commentaire bu ñaaw wala wax bu ñaaw même bu dé saga togatal sa neek ben 30 minutes nga yedd sa bop xol yow sa digënté ak yalla ba xam nek lo di def lu gëna ëpp li may def wala lu gëna pire te suñu borom mu ngi la sutural yow yéré rangu rek nga gis bëgg yak rangu aduna bi ban bañ ma dalé di waxal lu ñaaw ba tay gisunu fi dara wax ji ren ci la ji am légui nak dama leen di ñaan di yalla ngeen daggu ko fa.